lu ci bari nga xamante ne bi tàmbal nga ko taalibe yi mais daal ci nawet bi nga ciy gën a focus mën nañu xam ndax nit ki par exemple su amee rab naka la ko mën a xamee Serigne Mara waaw léeg-léeg nag li ci ëpp man ngay toog ci kër gi di xuloog sa waa kër man ngay toog ci kër gi doo jubóog sa boroom kër mu waxee benn nga wax fukk te boo ko soree namm ko man na lay xërtal sax ngay ñi la gën a jege muy sa yaay muy sa baay ay coow mun na lay dicté boo yoree alal kut koo kut da ngay bëgg mu génn sa loxo rab day def loolu day yàqal nit daf lay dicté nga baal ma boo dee góor mën na lay xiir nga baal ma ci ay xeetu ay mballu mën na lay xiir nga baal ma ci xeetu ay sëy yoo xam ne te ñaare booy sëy ak sa soxna sax pour am doom mu tëla ok xam nga xeet yooyu bu dee jigéen a doo toog ci benn sëy mën na laa def bopp mën na lay di jame ñii da leen di daaneel ku ci nekk ak ni muy manifesté woo ci yow rab dafa nekk loo xam ne dafa garaaw d'accord te nit ñi xamuñu ko ñii da leen di ruusal seen alal ñii day fexe ba ñin gën a li nga gën a bëgg loolu la lay tere ñii day fexe da leen di xirtal ci yoo xam ne dañ koy jëf buñ paree après mel ni du woon ñoom ñim xiir ñuy fawee seen bopp buñ fawee seen bopp ba pare dañuy jooy buñ fawee seen bopp ba noppi dañuy am lu leen metti d'accord loolu xam nga ne loolu du lu nit tey rab mën na la tënk ba doo am xaalis mën na la tënk li lay tënk ba doo am doom loolu kay xaalis moom xanaa waxi doom a gën a jafe te léegi day jàpp nit ñi day fexe it ba boo amee xaalis du toog ci say loxo mu rab dafa bon day wujjeeg nit ñi dañuy yàqante léeg-léeg it nit ki mën naa def saraxu rawxaanam dafa am saraxu rawxaan yi dafa am léeg-léeg nga def ko sarax boo xam ne dëgg la dañ leen di neexal loolu day am waaye bu fekkente ne def nga ko nga dëpp sarax bi moom it loo am da koy yàq moo tax léeg-léeg ñu bari da nga gis ñuy tuural nit deret tuur deret mën na la may mbir tay kut koo kut nga gis ko mais après da lay indil ay jafe-jafe conséquence baaxut d'accord te ñu bari dañ leen di tuurloo deret ñu bare ci àdduna man dama fi ñëw pour dimbale leen te yàlla tax wax leen fi ngeen di jaar ngeen def ko suñu borom defal leen jàmm dinaa révéler benn secret tey ñu bari ñu ngi gis sëñ Mara Niass donc sañse bi sëñ Mara Niass ni ñu koy gisee vraiment ci nga xam ne dafa bëgg boppam à la télé du ñu xam ne sëñ Mara Niass pourtant dafa yor ay xamb yoo xamante ne bi ñenn ci ay clientam da leen ciy dugal waaw xam nga gars yi ñu bari bërëb yi ñuy sangee dañ koy filmer di ko wane ok man fi may sangee mi ngi fii sama kër ok nit day ñëw léeg-léeg it ñi nga xam ne nga dugg ci biir ma wan la ko la ngay njëkk def mooy sëñ bi fii am na lii ma may la nga sax puisque xam nga lu tax yéen da ngeen a yor seen ay yëf yu bari te xamoo leen ko mooy lan mooy xeeti ñaan yàlla yi day yëfi cosaan di yëfi dëgg man yàlla ca la ma pëtaxloo ba képp ku ma fa man du yooyu sax nga baal ma amut solo waaye sol lu rafet ak sol lu ñaaw nit ñi dañoo gëmoon bala laa nit a mën a ñaanal da nga koy fekk ci biir néegub ñax mu sol woo xam ne xotti caaya ji wengal mbaxana mi boo ñëwee mu xulli sa bët yi wan lay jaan nga ne hii sama aajo tay la faju déedéet affaire bi du loolu yëf yi mën ngaa sol lu rafet yàlla dafa bëgg kuy sax rafetlu yàlla dafa bëgg ku set yàlla dafa bëgg lu taaru yàlla gis nga te lii ñuy def day yëfi yàlla ñun njabaruñ nekkuñu fi ay duñ ay charlatan non ñun dañu yor ay sunguf yoo xam ne ak yi ren yor alxuraan ju wér joo xam ne lii boo ko defee da ngay tijjeeku lii boo ko defee lii ngay am yor say mbir samp ko di dimbale nit ñi nit day ñuul kukk yaramam boo xam ne da nga xam ne kii dee woon na mu dugg fi sangu ba génn nga xam ne kii mais payu yàlla nga ci ëppal solo tey bu ma neexoon na xërët bàyyi sama kii bi kër-këri mais bu fekkente ne nit ñaa ngi fay dugg seen aajo fajuwul loolu amul solo effectivement moo tax ma ne la kon mbir mi du ci taal sa oto na fërër du loolu dañ leen di nax wala góor gi nangam wala kii yëf yi donte nag ñëpp man li may woote mooy ku ci nekk rek ak ki lay ñaanal ku ci nekk ak ki la yàlla booleel man nit ñi ma yàlla booleel mënuma leen a ñaanal ñëpp mais am na ñu soxla ñëw ci bërëb bi am na ñoo xam ne soxla wuñ ko man maay soxla nga ñëw ci bërëb bi nag loolu nga baal ma d'accord fii soxla fi taxut a ñëw ah bon maa la ko wax de xam nga bu ma waxee loolu di damay wax loo xam ne kii lii man lay neex maa la ko yéene nga defal la ko waaye ku chaque jour nit soxla ko du ma ko def
loolu moo am. mais est-ce que man maay diriger li may def man li may def man la ko yàlla jagleel maa koy defee ni ma ko mane sama liggéey nga baal ma du ma ci am pression ndax bu ñu jëflantee nga xam ne fii ma nangam la lan cay jariñoo yaa koy moom yàgg sa njaboot man ci lu leer laa toog lu wér laa yor yàlla suñu borom moo ma ko may ma ciy gis loo xam ne ku yàlla bind du ko dindi léeg-léeg nit nee naa la daf may woo na ma damaa bëgg nga seetal ma sama jabar ji nangam jabar ja sax du fa taxaw nga baal ma yeneen jigéen ay kii boo ko léeg-léeg nga joxañ leen ko dañuy dem kii ñe ne la waa sëñ bi man bi may wax dama la ba wax na la ne nit ñi ñu ci bari xamuñu seen bopp liñ lay seetloo ak li am sax dara du ci bokk. D'accord. xam nga loolu nit ki lu mu xam la ba man loolu lu ma yàlla may la. te barke yonent yàlla Muhammad akamaa ñàkk ki ñaan loolu ku ma ko gisoon ci Sénégal fii mu toll dama leen koy joxoñ dama naan leen lii may def diw sàngam mën na ko. wàllum seet ak wàllum cangatu ubbeeku ak bayre ak cangatu wërsëg yàlla rek a man lépp nag man sax mënuma lépp ndax ay xeeti faj yenn faj yi du daanaka nga baal ma yor naa ci yëf yoo xam ne bu ma ko defoon àdduna tukki te lii may def ci Sénégal ci wàllum seet xam nga li waa ji di wax gëm leen ma moom kenn du ko wax waaye sénégalais tey jii boo ne woon jàkk na sëñ Mara kenn ku ne yaa ngi reefe pour ma seetal la loolu moom yàlla def na ko ba topp. sëñ Mara li tax nit ñi bëgg nga seetal leen mooy dafa am loo xam ne nit ki da koy jege. da koy jege te du ko xam. te sarax bu ndaw a koy. nit a ngi ñaan macha allah tey moom tey nag yaa ngi waaye dama waxtaan loo ci xam-xam yi nag lii moom la nit ñi bëgg sax nag wax dëgg yàlla. waaye bu la neexee rek nga ñëw di ruube ak tey ni nga ñëwee sérieux yàlla na nga koy yeggalee émission bi. amiin yaa rabbal aalamiin tey dama bëgg waxtaan bi. ñu teg parce que gis naa ni wax dëgg yàlla ci loolu sax ay jaa ngi bëgg a dugal naan ay yan nangam xewoon Touba démb ak ay affaire rek yooyu bëgg di wax. waaw xam nga donte naa la ci may tuuti wala ma bañ cee wax. xam nga dama bëgg. waaw. dama lay neexal pour nga wax ci parce que xam naa ne kuy waxtaan ak yow ci xam-xam. sa xol day sedd parce que loo maîtriser la. waaw ndax dugguma la après nga yeggale. man 2019 bi mu rombee. yàlla di ma wan ci Sonko. booba dama doon wax ci ñaan rek. bi ma demee bañ nar koo néewal doole may seet ay mbiram di leen wax ay sarax di ko jàppale saayir ak baatin di ko dimbali dem ba la ma ko doon jàppale bëgg nangu sama liggéey man nangu ko nag tay la ci sama bakkan ak sama lépp. xam nga lu tax ma nangu ko damaa xam ne réew mi lii yéene naa leen ko te dinaa leen ci accompagner waaw bu ma ko yóbboo ci palais bi du ma continuer génn di leen may li ma leen doon may. sa mission dafa jeex nga bëgg a wax. sama mission ci li ko daan gàllankoor. jeexagum na muy Macky Sall ak la fi nekkoon waaye mission beneen bi koy gàllankoor nar a juddoo ci tànkam nar a juddoo ci biiru njabootam nar a juddoo ca bitti mission boobu commencé gul te dina am te lu raw la ma ca daan def ak la ma ca daan gis danaa ko gisaat indi leen ko ci taabal ji. exactement d'accord. mais léegi gis nañu démb. vraiment non may ma comme man fi mu nekk nii. sama yaram tàng na. yow yaa ngi doon wax ci xam-xam bi waxagoo ci jaaro yi nga naan ma gis nga amul problème garaawul d'accord. waaw léegi danañ eggale ci jaaro yi mais dama bëgg surtout parce que xam naa ne internet yi may seetaan yëpp. bëgg nañu quand même ma wax ci.